donc lolu dañuy ñaan yalla ñu sam ñu ko yeen ñi tam ñi nga xamne yene seen jigen suñu jigen ngeen parce que ñi ñuñu am ñun ñoo ñu am ñun luñu am ñom lañu am kon yeen bo leen nekké ni ngeen nekké kon jappalé ni yeen suñu jabon ngeen bok li ngeen wax tamit lepp lo xamanteni ci war nañ ci nek ñu andan loko dokk wuti ko bu tamé ñu ñeyo do ndarinité tabbi wat ci suñu biir ko lolu mom moy solo ci kon ñi ngi leen di jaajeufalat di leen encourager wat di leen sante bu baax ci li ngeen def sétal suñu environnement parce que lolu suñu ndariñ la suñu ndariñu njabot la bu environnement bi sété suñu njabot yi dinañu wër suñu njabot bu wéré jang bi dina ñong lénen ak lénen dina ci mëna top té lolu moy li ñu yor lolu moy suñu politique donc vraiment ñi ngi leen di jaajeuf bu baax di leen sante.